kii sirop de sump la lii da ngay diluer rek moo xam sa kopp nga jël wala sa kaas da ngay diluer loo ciy diluer boo nattee benn nga natt ko ñettam am na suukaram am na léppam. maanaam 1 litre bi mën nga ci am 3 litres. waaw mu ngi noonu da nga koy diluer am na léppam te nag Cheikh naa soo koy jël da ngay tàggoog tension ndax da koy defal normal. dégg nga te aussi loo lekk mu rees affaire hémorroïde yi moom day daal di yow métti biir da lay daal di faj. sump baal chaîne de valeur boo xam ne genn garab am ko lu sump lu dalee ci xob yi ba ci ren yi ba ci xànc yi lépp day faj sump amul lu ñuy sànni. macha allah ah bu ndaw bi nag moom. lii tam confiture la su la neexee nga luqati lekk su la neexee nga diw sa mburu Cheikh naa su la neexee nga tibb si kudd gi def ci sa ndox bu set daal di yëngal daal di naan am sa jus. lii lépp Linguère lañ koy defaree Linguère kese ànd bokk jëf dong la fii ci hôtel industriel Linguère dama bëgg ngeen jàpp ci liggéey bi kii xam nga bisaab la même chose te ku wax na Jolof wax su ma ko wax bisaab fii dong la doomu dëkk bi dong koy liggéey ci dëkk bi lañ ko jëndee dara génnul Jolof. macha allah daw leen te ñëw su ngeen ñëwee nag dinañ leen wax naka lañ ko defaree ndax nag ku wax lépp wax kat am na yoo xam ne ñu ngi leen ko dencal daw leen te ñëw sell na te wóor na.